gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am contentement lool tey ci dëkk yi ngeen ma dëkk micro yi tey sama waaj. mais Cheikh bi du ma ne sax kuñ fi indi ndax kuñ fi indi ki ñu woo tey moom jël téléphone kenn woo ko maanaam dañoo toog xam carrément que ni lim ñu ji moo tax man fu mu nekk dañ koy fekk tey mu def première face to face Niang Ballo Mbaye Gouy Gui ñoo gisee loolu. waaw non kooku moom man aw ma sago ci moom franchement parler ndax dafa nekk ni koo xam ne nit ku baax di ànd ak moom da ngay ànd ak moom ànd nawle te Mansour Ba ànd nawle lay ànd ak doomu aadama yi loolu moo tax tey Mansour Ba tey moom bu wootewul gars yi ñëw parce que dinañu taranga boobu quoi nekkul kuy woote gars yi ñu ñëw seen ba par force parce que li mu dund ak gars yi la quoi tey nag ñu am signature contrat tey Mbaye Gouy Gui ak Niang Ballo doomu Parcelles Baye Fall bi xam nga affaire wala ala doome daal sama waaj. dëgg la daa mel yaa indi Niang Ballo de. non maa indi Niang Ballo lu neex lu woo koŋŋ bii du yooyu de Niang Ballo Baye Fall bi. mais est-ce que xam nga ki ngeen di bëri. non déggoo li mu laax bisu lu mu laaj. ak la fay am. Niang Ballo koy def de loolu moom yàlla dogal. mais daa mel naka fàtte Mbaye Gouy Gui instant bii nii def lu bees tàq la indi lu wow kongu. Mbaye Gouy Gui mag la day xànju rek. Mbaye Gouy Gui mag amul doole. xala Mbaye Gouy Gui amul doole dëgërul. Niang Ballo ko ne woo fuuf wóor na yàlla lu leer laa la wax. Petit Lo Coly Faye numéro 2. kon yow moom làmb jo moom sa làmb la moom. non la boobu nag moom boobu dama ci saf borom files bi. waaw. non doomu roi bi. waaw. ah non borom Parcelles la kooku barki yónni. xaar ma neutre sax man may waaw ni rek man tamit. non dama ne la bii non déggoo bu la man Petit Lo sama xel li mu dalee si moom. dalewul sax ci papa ji. wallahi azim. kon ñun ñoo ko déggandoo tey la face to face bi premier face to face Niang Ballo Mbaye Gouy Gui Petit Lo Coly Faye numéro 2 rendez-vous bi nag le 12 juillet la fële ci arène nationale ñu ànd seeg le PDG Mansour Ba nit bi looy tàggatoo. mais nag tey bu Mansour Ba ñëwee tey. waaw dëkk bi dina yëngu de. laa ilaha illallah boo yëngal. ku ne Mansour Ba moo la mën nga wéete ko ba yaakaar ne salaat ak ñaxa yow. bilaay boo wéetee bi nekk raw xool. ay waay kon pomme de terre bu tàng ci put. malal leen nag waa Parcelles ñëw leen jàppale seen doom seen rak seen xarit. le futur maire. le 5e. futur maire. le 5e. des Parcelles. ma dama koy valider des Parcelles Assainies. parce que yonent bi. l'infatigable. ak dëgër. l'homme au cœur propre. l'homme qui n'a jamais déçu sa maman. barki alxuraanu karim. Mansour Ba ñu nag yow ba pik ak peel. mooy yow ba biir àjjana. na dem nelawi. Mansour yaa ko fa. na dem nelawi bàyyi ñoog affaire yi. kii nag mooy Sidi. mooy borom téléphone yu baax yi. CSB. borom iPhone yi moom jarul ñu koy présenté parce que wax dëgg fa nax yàlla day représente Parcelles day jàppale mbëru Parcelles day jàppale maanaam képp kuy nekk Parcelles mooy borom téléphone yu baax yi nag parce que sama téléphone bii nii ñu waxtaanee ko. non dañ koy waxtaanee amul benn problème yëpp bëgg rek. sama téléphone bii nii moom. mooy loolu faa mu yëg ni ko de. non ñun amuñu lu Parcelles ay doom Parcelles lañ. waaw bu ñu dem tamit lu mu gudd Parcelles la ñuy fanaan. dëgg la de. bu ñu gisee suñu président Mansour Ba. di sonn ci doomu aadama yi di jàppale ñun tamit di ay rakam dañu war a tegu ci tànk boobu. billaahi di jàppale mburu Parcelles di jàppale jeunesse Parcelles. dëgg la comme ni ko suñu frère président Mansour Ba di ko defee. waaw Sidi CS bi nag mu ngi leen nuyu taalibe Serigne Babacar Sy borom ay fan yi. doom ndawi zil sama waaj. waaw sama waaj borom Hello Guys ma ne Hello Guys daa bëgg a changé ngeen loolu mu doon leneen ma change ko Hello Guys bi nu mu demee noonu léegi man Parcelles man kenn xamatu sama tur foofu Hello Guys dañ may woowee te tudd ma noonu Souleymane laa tudd ñu naan ma Zil waaw mais ñu naan ma Hello Guys nii rek mais wuy leen ma rendez-vous léegi fii nii 2STV ñu ànd si le grand promoteur le PDG l'homme l'infatigable l'homme propre l'homme social l'homme humble muy le PDG Mansour Ba léegi problème du loolu de maanaam fi jaay lañu nekk dama xiif ayam julli yow xanaa yaa gën yow man dama gis jaay lekk dara aja mbokk yi ay ñoo nekk noonu ba léegi rek fi nga xamante ne ni tey moom moo di si 2STV journée ki nga xamante ne ni tey moom moo di Mansour Ba Mansour le grand PDG de Jambar tey journée am nag moom lañ ñëw fii nga xamante ne ni tey moom moo di
ay salaamatulah moom moo di ci 2STV ñu waajal làmb ji nga xamante ne ni tey moom moo nar a dox ci diggante Niang Ballo ak ki nga xamante ne ni tey moom moo di Mbaye Gouy Gui. Niang Ballo nag dëkk Cambérène dëkk Parcelles ki nga xamante ne ni tey moom moo di Mbaye Gouy Gui dëkk fi nga xamante ne ni tey moom moo di Dakar dëkk Médina ok tey nag da ngeen am face to face boo xamante ne ni tey ay xale lañu waaye ay xale yu am avenir lañu ci làmb ku xam Petit Lo xam papam moom mooy Modou Lo ku xam ki nga xamante ne ni tey moom moo di Coly Faye xam ne ne kat bokk na ci phénomène yi nga xamante ne ni tey ñoo nekk biir jàmm gën bokk na ci xale yi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo nekk fii nga xamante ne ni tey moom moo di ak si jàmm gën di bay seeni waar di góorgóorlu ñoom ñëpp ak xale yi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo nekk fële ca jàmm gën ndax combat bi tey mënu leen fàttali benn combat budul combat ki nga xamante ne ni tey moom moo di Petit genre moom moo di Modou Lo ak ki nga xamante ne ni tey moom moo di Siteu mun naa ko tuddee combat clarification maanaam combat leeral ndaxte Siteu ba tey mi ngi jooy combat boobu nee na daa war a leer waaye waa Parcelles aussi ñoom tamit bañuñu combat boobu waa kay en tout cas daal ak lépp loo ci war a mën a xam actuellement nii moom mooy que ne tey ñu ngi fii nga xamante ne ni tey moom moo di ci 2STV ci journée ki nga xamante ne ni tey moom face à face bi war a dox tey ci diggante ki nga xamante ne ni moom moo di Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ne ni tey moom moo di Niang Ballo bu Parcelles Assainies Niang Ballo bu Modou Lo Niang Ballo bu Parcelles 1 ba 26 waaw ak ki nga xamante ni tey moom mooy di Mbaye Gouy Gui bu Ndakaaru bu Fass Colobane xam nga ndax supporters yi moom fu nekk la ñuy am ay soppe waaw gëm naa ne sax biir Ndakaaru googu nga xamante ne ni tey foofu la Mbaye Gouy Gui dëkk Niang Ballo am na fay soppe Cambérène ak lépp lu ma la mën xamal moom mooy que ne ñoom ñaar tey face à face bi du yomb waaye nga jël Petit Lo mi nga xamante ne ni saa bu jógee Parcelles jóg ànd ak moom ñu doon jàppale papam nekk di ko jàppale di jàppale François di jàppale Niang Ballo di jàppale xale Parcelles yëpp nekk di ko jàppale moom Petit Lo mu fas yéene jàkkaarloo loolu noonu ak ki nga xamante ne ni tey moom moo di Coly Faye yaakaar naa ne tële na que ne yow yaa fi daan ay champion yoo xamante ne ni tey kenn du leen naataable ku daan Balla Gaye numéro 2 koo daanati yaakaar naa ne warul jaaxal kenn ku daan ki nga xamante ne ni tey moom moo di ay champion yu bare daal ak yoo xamante ne ni tey Boy Niang numéro 2 daan na leen Boy Niang numéro 2 koo xam fële ci stade Demba Diop Boy Niang numéro 2 koo xam su ma jumul fële ca stade Iba Mar Diop Boy Niang numéro 2 koo xam fii ci arène nationale bu feccee mu neex touche bi nga xamante ne moom la mujjee génne rek gaa yëpp xam nañ ko si touche boobu noonu mooy ak li mu lëndëm bukki fër bay gaa yi sax keroog ñu ngi ko doon tooñ ñi de ko kaañoo nan ko keroog bukki fërul bay waaye yenn noonu la demee xam naa àll bi moo wéetoon rek moo tax bukki bi fërul woon bay ndeysaan noonu la demee mbokk yi ba tax na ngeen daal di abonné daal di partagé si Brain TV ak Delta 221 TV noonu la voilà ak Delta 221 TV mbokk yi voilà ñu leen wax ngeen daal di abonné rek day partagé bés notification bi abonné bi sa baaraam bu mag bi moo koy def partagé bi sa baaraam bu mag bi moo koy def ngir yeneen supporters yi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo daal di fas yéene ñëw fii nga xamante ne ni tey moom moo di ci face à face bi nar a dox ci diggante Niang Ballo Petit Lo ñoom ñaar ndeysaan rakku ki nga xamante ne moo di Franc mooy booy tiktoker bi waaw Jules voilà genre ak gis nga ay révélation yi nga xamante ne nii leeral na ko léegi-léegi mbokk yi am na benn vidéo boo xamante ne nii dagg nañ ko léegi-léegi daal di koy dugal ci Delta 221 TV daw leen xool ko parce que rakku ki nga xamante ne moom moo di Franc moom moo ci doon def ay leeral di expliquer Franc lan moo ko téye ci jàmbaar production lan moo war a mën a tax mënul dem ci genre ak si ñële nga xamante ne ni tey moom moo di ci waa xool Alburax lan moo tax warul mën a dem foofu noonu waaw affaire bi genre ay affaire sponsor la voilà rek maanaam que ne li gars yi foog ak ni mu demee nekkul benn dem leen xool ko dagg nañ ko ngeen daal di koy seetaan partager ko aussi voilà
genre ak kenn def ci miniature kenn def ci dara benn cape rouge la sol cape rouge voilà loolu mooy miniature bi voilà genre ak benn cape rouge rek la sol noonu ak di ngeen ko gis genre mooy vidéo ak bu ñu mujjee dagg noonu rek ci kaw la nekk voilà xooleel ko mu ngi ci Delta 221 TV léegi la fi ñëw def ay révélation yi nga xamante ne ni tey moom moo nar a dox ci diggante Franc ak Reug Reug nee na Franc Reug Reug Franc moo ko raw parce que Franc daan na fi ñoo xamante ne ni tey Reug Reug daanu leen limal nañu nag nee na Franc moom moo daan ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine te Reug Reug daanu ko nee na Franc moom moo daan ki nga xamante ne ni tey moom moo di Eumeu Sène te Reug Reug daanu ko nee na Franc moom moo daan ki nga xamante ne ni tey moom moo di Ama Baldé te Reug Reug daanu ko te ñoom ñaar am nañu contrat donc kon warul mën a bañ combat bi daa war a leer te combat bi tageewul si ñoom waaye que ne saa bu ñu libéré mbër bee ñëw si ñoom combat bi day daal di taxaw bu fekkente ne mbër mee indilul benn problème ci ay affaire u cachet yooyu noonu leeral na ko léegi waaw mais sama waaj waaw loo wax ci loolu nag ci rakku ki nga gis ak fi nga xamante ne ni tey moom moo di Delta 221 TV di ngeen ko fi gis kenn def si miniature kenn def ci photo Franc kenn def ci photo dara mu ngi noonu boo leen duggee directement da ngeen koy gis mbokk yi incha allah rabbi moo nekk noonu tey mu nar a am face à face comme ni ma ko waxee léegi rek face à face bi nar a dox ci diggante kii nga xamante ne ni tey moom moo di Petit Lo ak ki nga xamante ne ni tey moom moo di Coly Faye